fidèle internaute yéen yi nga xamante ne ñii yéen a ñuy suivre Bassirou Diomaye Faye dem na ba déposer candidature caution ci caisse de dépôt et consignation mais mu mel ne presse bi ñu ci bari yëguñu ko waaye ñu fàttali rek ne Bassirou Diomaye Faye déposé na caution ci caisse de dépôt et consignation ci diggante bi nit ñu xaarandi li nga xamante ne nii notification bi nga xam ne moo war a bàyyeekoo ci avocat Ousmane Sonko yi su ko defee nag kii di Ayib Daffé mën a delluwaat dem fee pour récupérer fiche de parrainage am ndax li nga xam ne moo xawoon a tardeel mbir yi démb ci li ñu wax mooy que dafa waroon jot notification bi nga xam ne moo tukkee ci avocat Ousmane Sonko yi su ko defee moom mu mën a dem jëli ji fiche de parrainage bu Ousmane Sonko su ko defee Ousmane Sonko mën a am parrainage des élus xam naa peut-être parrainage des élus lay doon mais daal loolu mooy li nga xamante ne nii